donc vraiment tey dañu am émotion parce que lii c'était pas évident que des jeunes puissent se regrouper en communauté parce que ñun sensibilité yi ñu am au niveau de la Médina mooy dañoo tàmm gis des groupements de jeunes garçons ak des groupements de jeunes filles léegi waa fédération initié woon la mise en place d'un système d'épargne communautaire tuddee ko gafa gi pour góor yi calebasse pour jigéen ñi mu duré 1 an chaque dimanche les gens se retrouvaient waxtaan sotan day xalaat ku nekk xam sa morom si ban secteur d'activité nga doon dox lu waaye am nga doon ko cotiser ci biir calebasse wala gafa gi à la fin de chaque mois ñu doon tamit joxe benn fonds boo xam ne da la doon permettre lu ñuy wax caisse de solidarité pour si biir calebasse wala si biir gafa gi képp ku am jafe-jafe kees yi mën a wallu mën la si jàppale que ce soit des problématiques de santé wala ouverture scolaire jot ñu war a jënd ay fournitures am ay blocage calebasse yi mënoon la financer sans intérêt donc loolu moo taxoon ñu initier mbir yi maanaam mooy ñu jàppalante suñu biir surtout en tant que jeune parce que tey ba loo xoolee salle bi cible bi moyenne d'âge bi dépassé wul 27 ans donc loolu lañ bëggoon mettre sur pied wane ne que jeunesse mën na relever le défi mais lu mu si gën a neex man concrètement hormis l'aspect pécuniaire mooy des valeurs yoo xam ne dafa doon régir si ñun ndaw ñu commencé woon ko perte malheureusement muy kóolute parce que jël sa xaalis jox ko nit pendant at tëdd njaaxaanaay tey mu jox la ko te dara manqué lu loolu alhamdulilah la ñuy wax. beneen bi mooy patience parce que si durée bi patience moo ko war a def ndaw da nga war a patient beneen mooy épargne wane ko yow war nga mën a autonome war nga mën a demal sa bopp. même boo demee banque wala ay structure de financement pour ñu jàppale si ay projet dañ leen laaj ñoom déjà ban apport nga am en nature wala en investissement financier donc lii daf ñuy permettre ñun ñu gën a yaraat suñu bopp gën a takkaat suñu ndigg gën a góorgóorlu gën a jàppalante gën a taxawante suñu bopp. xale yu Médina yi daal dama leen di wax ñu gën a góorgóorlu gën a gëm seen bopp am jom am fulla am fayda te xam ne lu leen góor mën a jox ñoom mën nañ ko liggéeyal seen bopp képp ku ma déggal di nga ñëw ci calebasse Pape Thierno bii te xam ne calebasse bii njëriñ rek la am. boo fi ñëwee li nga fi joxe yëpp moom lañ lay compter delloo la ko doo fi joxee fukki dërëm ñu delloo la juróom boo fi joxee fukki dërëm lañ lay delloo waat. ñu xool profilage ñoom en tant que membre ak jafe-jafe yi ñu am ñu doon am ay retour tout le temps nit ñi doon ñu solliciter si ay jàppale te vraiment li ñu gis mooy ñun waruñu tout le temps di génnee di jàppale ay nit pour man nit nga ñëw ne ko kaay ñu liggéeyandoo ensemble nga tënk sa bopp. nga jàngal ko des valeurs yoo nga xamante ne suñu ay mag noonu la ñu ko jàngalee woon parce que ñun tamit dañuy jàng ci biir regroupement boobu noonu parce que mbooloo rek la ñu mën a avancer loolu moo taxoon ñu initier mbir yi defoon diagnostic xam problématique ak sensibilité yi jéem a teg ay solutions quantifier ko nag si ay objectifs yu bëri des objectifs spécifiques ak benn objectif global boo xam ne tey moo indi tey clôture bi parce que derrière objectif spécifique amoon na caisse de solidarité amoon na yenn microfinancement yi ñu doon defande suñu biir amoon nañ ay jeunes yoo xam ne bénéficié woon nañ ci formation yi ba ñu paree ñun lépp lu ñu soxla woon ci ay outils de travail ñun ñoo leen ko jàppalee ci biir gafa gi ak ci biir calebasse donc loolu kese la moo initié woon mbir mi te comme gisoon nañ ne tout le temps ñoo doon nekk ensemble di nandoo ataaya bu ñu wàccee di nandoo lee donc dañu bëggoon rentabiliser capitaliser système boobu noonu dañ doon def naturellement quand rentabiliser donc léegi mu doon loo xam ne c'est des choses concrètes pour ñu mën a évoluer ci futur bi. calebasse bi moom contentement laa ci am ndax macha allah toj nañ ko te am naa ci xaalis bu bëri macha allah lépp lu ma ci bëggoon waroon def daal wala lépp lu ma ci bëggoon def daal dinaa ko ci def te li taxoon ma nag bokk ci calebasse bi dama bokk ci calebasse yu bëri calebasse bu nekk damay xool lu may bokkee ak selon li ma fay war a def mais calebasse bii moom nag macha allah dama ci bokkoon pour maanaam jënd ci xar. te macha allah ba ma ko dajjee am naa njëgu xar ba desal kontaan nañ suñu xool sedd naa daal. gars yi ñoom ñoo toog vraiment ñu ñëpp ñu waxtaan ñu ne ñoom bu ñu sañoon à 3 semaines avant la fête ñu mun ko joxe déjà y avait des gens yoo xam ne ñu amoon projet def opération tabaski ñu taxoon ñu defoon ko teeloon ko mën leen ko jox pour ñoom identifié woon nañ déjà yenn tête de mouton lañ mën a jël peut-être ñu def li ñuy def en tant qu'éleveur mun ko jaayaat pour am ci dara. am na ñoo xam ne da leen di soulager ci terme tabaski dañ mën a jàppale seen ay waajur am na ñoo xam ne am na ci ay projet professionnel ak personnel yoo xam ne tey lu ñuy am en retour d'investissement di leen ko mën a booster seen projet yokk seen économie yokk seen investissement pour tey gën a mën a pérenniser seen activité
donc dafa doon package boo xam ne ku nekk sensibilité bi nga toll calebasse am na lu mu la siy jëriñ de manière spécifique. moo taxoon diagnostic bi moo la doon wax tout à l'heure mu doon diagnostic bu fiable bu wóor boo xam ne moo ñu permettre tey TDR bu ñu présenté fii tantôt ñu mun ko vraiment avancer loo jëmale ko mu pérenniser nag parce que lii T1 la donc y aura des T2 T3 yoo xam ne bu si nekk dafa am lu ñu siy apporter comme valeur ajoutée. gars yi nañ ko sànq il faut ñu mettre en place beneen foire boo xam ne bi pas di nga def sur 24 heures di nga def sur 72 heures dina permettre tey ñu mën a entrepreneur lu ñuy def dinañ jëm a xool yan canevas de financement ak de projet moo ci am ñu jàppale leen dinañ formaliser calebasse yi def ko tey un système boo xam ne tey dina permettre gars yi lépp lu ñu bëgg en termes de formation d'emploi de financement ñu mun ko si jàpp te yàlla def na ne instant yi ñi ngi waxtaan nag vraiment des partenaires que ce soit yi dëkk Médina wala ñu dëkk au niveau de Dakar de la diaspora pour ñu jëm vraiment dugal seen loxo. Thierno Ciss am initiative bu rafet mu nekk dafa bëgg ubbi café gi et tout pour bon lu waay am dugal du coup ma réfléchir ma xam ne lii affaire bu rafet la du moment que ngay liggéey di fayeeku salaire doyul nga nekk ci boutique bi di def commerce doyul transfert d'argent yi doyul et tout dina la dimbali ci benn affaire. mooy maanaam xaalis boobu ngay épargner dina dimbali du moment que tabaski bii di ñëw xam nga affaire boobu lu muy génnee di nga ci mën a génnee dara dimbali sa yaay sa papa jënd ci xar def si yu bari quoi du moment que mënoo xaar salaire wala benn xaalis boo xam ne chaque weer de leen lii ngay am bon man noonu laa xalaatee moo tax ma ne affaire bi xam nga arrangé na ma dina arrangé samay morom yu bari du moment que boo ñëwee daaji enveloppe bi di nga ci fekk benn somme boo xam te ni xam nga mën na jënd saako soble y compris daal mën na gérer lu bari waaw man noonu laa ko gisee quoi. mais calebasse bii li ma fi gisuma ko fenn kenn du la dagg dara chaque dimanche amul intérêt amul dara chaque dimanche da ngay ñëw joxe ñu bind nga bind mu leer naa ñi da nga yor carnet mu yor carnet suñ demee ba war a dajji dañuy dajji jox la sa carnet nga compter mu compter affaire yi daal di méngoo bu dee da nga fa natt lu mel ni 500000 lañ lay delloo te doo fay doo def dara nga jël sa 500000 buub yóbbu yow yaa ko moom kon loolu dafa neex. waa ndimbal la ci askan bi moom lii moom ndimbal la ci askan wi te jeune Médina yi defe naa ñoom ñëpp léegi ñëpp a yeewu ñëpp a ngi ci calebasse bi parce que calebasse moo lay mën a apporter lu bëri salaire dong mënu la fajal sa lépp faaw ngay bokk ci yenn affaires yi pour mën a satisfaire sa besoin yëpp. au départ li ñu waxoon man parce que man su may cotiser su ma ñibbee sama kër damay bind ne cotiser naa temps dama am note sama note bopp pour dimbal leen ñoom ñuy gérer calebasse bi kii ñoom ñuy gérer café gi et tout. su ma joxee comme ça ma joxe temps damay dem sama kër ne bind naa temps xam nga en terme de comptable quoi moo tax bon ça va daal pour man waaw tellement satisfait li ma fa dugal loolu laa fekk te macha allah affaire bu rafet la ñu ngi ñaan yàlla te pour un début la quoi je pense que déwén xam nga dina gën a élargir nañ ci gën a dugal def suñu ay doole nga xamante ni dinañ jàppale ci lu bari waaw. donc on a beaucoup d'entrepreneurs on a beaucoup de femmes yoo xam ne tey ñu ngi yëngatul seen yëngatu bopp am nañ ñoo xam ne ils évoluent dans le monde professionnel loolu dañ koy jël ñu def pactage bi comme ni ko suñu tata bi waxee tout à l'heure créer des micro-emplois créer des micro-économies à petite échelle financer leen formaliser leen ñu créer ay PME yu ndaw yoo xam ne successivement dinañ mën a corréler demande yu Médinois yi daam comme mooy suñu premier marché ñu mun ko exploiter bu baax a baax a baax secteur d'activité yi bëri na ressources yi bëri nañ donc dañuy jël rek jëm ko lier jëm ko conjecturer loolu kese la. mooy li ma lay wax xam nga man transfert d'argent laa yor sama boutique laa yor sama bundu kër damay job damay def transfert d'argent damay shop boutique damay jaay yére tout donc xaalis bi may jël su ma ko jëlee ñu bettee ma nii ma jël ko xam nga dama koy dolli fi may liggéeyee rek damay gën a dem à l'avance rek du moment que xam nga ñu ngi doon préparer ay yeneen affaire mais daal mbégteel bii daal macha allah bi ma ubbee enveloppe bi léegi. macha allah duuf na duuf boo xamante ni dinaa si mën a génnee jënd xar may sama papa mu tabaski le reste dinaa si mën def ay saaku soble et tout encore une fois dañuy remercier président bi quoi affaire bu rafet la yàlla na yàlla motali yéene bi en tout cas kontaan na samay morom kontaan nañu y compris ñëpp kontaan nañu.